الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر نيجي sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziyaara suñ sëriñ suñ doomi sëriñ cheikh ibrahim ibnu cheikh Mouhamadul Amin ibnu Mawlana cheikh al islam mi nga xam ne mooy taari guddi yi ak bëccëg yi bu ñu yàlla defalee sutura ñuy ñaan ndox ba asamaan si sotti ba taw léegi ji rek moo des ñii seen teewaay fu ñu wàcc barke dafay wàcc ndax Baay moo toll noonu kon bu ñu amee Maolana Cheikh Ibrahim wàcc fii ci gox bii yéen taxe ngeen àddina ak àllaaxira loolu nag du waxantu du waxi maslaha du waxi koo xam ne day wax ci sëriñam pour bëgg leneen waaye léegi rek maa ngi liir lettre boo xam ne alxaaji Mouhamad Zeynab radiallahu taala anhu gannaaw boo xamee ne Ngalandu Juuf dafa bokkoon ci ñu gën a kontor Baay bi ko yàlla dogalee mu nekk député ci France ñu ne kon de mbiri Baay jeex na léegi comme que Ngalandu dem na France moom Baay mu ay mbiram fay na Baay bind Cheikh Omar Faye lettre na ko man aarifu billaahi laa dara taxawut suma kanam lu mooy yàlla da nga déglul te da nga dégg ci Ngalandu lu la yéem yàggu dara Ngalandu bokk ñëw sax di ñaan loo Baay far waxuma la juboo waaye ba Baay nekk sëriñ di ko ñaanal léegi nag lettre boobu radd boobu Alaaji Mod Zeynab bu def ne ndokk yàlla bi mu ñëwee di la ñaanloo ndax àddina mënul defaru sans yow xool Sénégal mënul dem mënul baax tudul Cheikh Ibrahim ba léegi itam loolu moo am ku ko nangu loolu moo am waxtaan bi ma naroon waxtaanee dimension Mawlana Cheikh al Islam dimension politique ak dimension monde international boo xoolee Baay ci dimension politique ci ñim jamonoanteet ak lim ci def da ngay foog ne Mawlana Cheikh Ibrahim politique rek la ca Baay du politicien Baay diplomate la waaye léeg-léeg bu laajee mu am fu mu féetee pour avancer pour lu jëmale réew mi kanam dafay féetee léeg-léeg tamit mu jël position yu garaaw bokk na ci Senghor bim créé parti tuddee ko BDS Senghor ak Lamine Gueye dañ fay nekk Baay ne suma jëmm ji bu doon ñaari garab la bii tudd Mouhamad bii tudd Léopold damay wéer suma jëmm ji ci Mouhamad dama faral Léopold ci Mouhamad nekk fi mu nekkoon lu xaw a doy waar Senghor def parti tuddee ko BDS maanaam wane ne dafay ressembler ak démocratie Baay na ko déedéet li nga wax parti boobu non seulement Baay da ko damate ne al baa baaul busi mu ne baagi mooy busu mooy lu bon wa daalu dimaar damaar maanaam daal gi nga xam ne mooy démocratie gi mu ne Baay na ko du démocratie da ngay tasaare ni missile di tasaare mu ne baa googu daalu damaar la mu ne siin gi siin la goo xam ne dafay teere ci safara Baay yemu ci mu bind ci def ci ñaan tas parti bi Baay dafay jël position attention ñu bëri dañoo foog ne sëriñ du politique sëriñ léeg-léeg mu jël position boo xam ne pour lu arranger diine l'islam ak lu arranger njabootam ñun ñii dal nañu nekk nañ Parcelles buñ tàntee sax ñu jël ñu fotong tong ne kaay leen uyu police kaay leen uyu suprême lu tax ngeen baare mbedd mi benn bés
def nañ ko ba ñu ni ñu nañ jël stade bi ñu jël stade bi fay comme ñëpp ñu bàyyi ba mu des ñetti fan ñu ne championnat yi c'est-à-dire benn fan lañ leen ko mën a jox ma ne damay def point de presse ma ne jaru ko ma jël mbir yi jox ko yàlla kooko defoon loola ba nii taxawut Sénégal ba nii moom bàyyi jël na ko sànni ko ci àdduna bi après Moussa Sy yàlla dogal mu ñëw daja fa keroog Abdou Latif Guèye mu ne ko sëriñ bi su ngeen ma ñaanalee ma jël mairie bi su boobaa waxuma la ngeen tànt mbedd yi waaye stade bi danañ ko lal ngir Cheikh Ibrahim loola yàlla def ko xaarul sax wate am mu jël mairie Parcelles bi mu ko jëlee stade bi keroog bi mu paree ñun la yàlla defal sutura ñu njëkk koo ubbi xalifa bi ñëw fi ñu def xadra juma kon loolu itam bi ma jógee Màkka Moubarak mi du ma bàyyi ma fen ma ne ko teraanga du maa ko eyoo maanaam lu ñu la defal rek nga yoori lex ma ne ko jëlal suma tur nga dugal ko ci liste bi man du ma politicien waaye dugal ko ci rek xëy na yàlla mën na ci def sutura ñu baatal campagne gagné Parcelles jëlee mairie Parcelles ci budget 200 millions yóbbu ko ci ba 1 milliard 400 tabax stade yi tali yi def ci social loo xam ne am na ko wax léegi na daayira dañ leen war a subventionné waaye Parcelles amul daayira bu fa nekkoon ñii danañ am million ñii am 500 000 ba léegi sëriñ sa fa nekk ñëpp ku ne tabaski da nga am 100 000 francs da nga am lépp ñu ñoo ko fa def ci ay daayira yoo xam ne jàppewuñu leen woon sax nit dañuy tànt ñu ñëw tasaare leen kon léegi la ñu jël position wax naa ko bi may jiite daaw Almadi 2 bi nga xamee ne coow julli am na ma ne leen ñuy tëgg sabar sax am nañ ministère ñiy saaga sax ñu ngi leen respecté waaye diine ji nga xam ne mooy diine l'islam amul dara ma ne ñetti xalifa général bu ñu waxtaanoon tey joxante loxo amul benn état bu leen mën a déggu pourquoi ñu am direction boo xam ne mooy ilif diine ji jàpp naa ne loolu yàlla def na ko waaye direction boobu tamit na doxal li mu war a doxal gis nga Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass radiallahu anhu dimension internationale bi nga xam ne am na ko def nañ ci istinbaat lu ëpp juróom benn fukki leetar yoo xam ne ñii waxtaan wi sëriñ bi moo ngi fii dana ko def ñii ci ay président de la république ñii ci ay congrès yoo xam ne depuis ajam gi nga xam ne 1937 ci la bàyyi commencé relation diplomatique am bi nga xamee ne dem na ak ñoom Riyadu Sulh ñu dajeek moom ñuy waxtaan ci dig bi nga xam ne dig nañ ko waa Balfour yahud yi ne dañ leen di jox fii ci Palestine bàyyi xeexam ci Palestine depuis 1937 la dañu di taxawu xaddiya boobu ba ci jumaam ji mosul xutba lu dul dana wax allahumma dammir israil wa dammir kulla dawlatin saayidu israil ñaan googu démb jàpp naa ne ñaan googu leer na démb ndax lu jiitu ñuy sos Israël ba tey damaar boobu bi ci guddi Iran wan na ko Israël bàyyi jógewu fi waaye bu dundoon dina kontaan ndax koo xam ne sa xaddi yëpp allahumma dammir Israël wa dammir kulla dawlatin tusaayidu Israël démb boo xoolee Ahronot ak journaux yi nga xam ne ñoo nekk ci Israël ci début bi ñu ngi naan 100 nangam ba juróom-ñaari militaire tey léegi dégg naa ñu ne 800 personnes ñu ne 4000 personnes xasaara ba fa nekk ci yàqute kenn xamu ko ca day gën a yokk nag gis nga bu dutoon dara bàyyi ñaanam du dégg maa bañ ca dafa yàgg a défendre Palestine dafa yàgg a défendre l'islam boo xoolee am na foo xam dafa ne malaziya abdallahi sayida xalqihi ataytu wa tadri ma taraktu waraa'i fasal xaaliqi tafrija karbi wa karba man taallaqa bi inni baridu rajaa'i rasulu suubin yantamuuna li ahmada bi xubbin wa ixlaasin wa sidq walaa'i taxaddaahum aada alxanifati jahratan
illa xaaliqi sakwa sabaha masaayi. kon sëriñ bi sa waajur Cheikh Mouhamadou Lamine def na tamit ay xasida yu bari ci Palestine, def na ay ñaan yàlla yu garaaw ci Saron. ba mu ko ñaanee ba léegi moom Saron moom ca la xalaku moom di sukkuraat ay ati at. kon ñaan googu ci sa jëmm ci sa teewaay ñu ngi koy beesalaat di ñaan yàlla yal na yàlla xettali Palestine, yal na yàlla xettali Palestine, yal na yàlla dimbale Iran, Sanha u Yaman. tey ñoom rek la lislaam dese. rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin. yow suñ boroom yaa am ndimbal yaa am doole, yàlla nga leen dooleel kattanal leen ba duñ leen not. wa laqad sabaqat kalimaatuna li ibaadina al mursaliin wa innahum lahumul mansuruun wa inna jundana lahumul xaalibuun. alhamdulillahi rabbil aalamiin wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil aalamiin.